asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. alhamdulilahi rabbil alamin. bokki jullit yi bokki taalibe yi xarit yi wala yi bokk yi noo ngi wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci xabaar bu tiis bi nga xam ne dab na al umma al islamiya waaye dab na tariqa al muridiya wàcc liggéey si Abdourahman mbir moo xam ne biñ ko déggee ba léegi def noo gëlëmloo xamul fuñ ciy taxaw ndax yaakaar la woon joo xam ne ñëpp bàyyi woon nañ ko xel ndax jëmmal na lislaam jëmm gu wóor jëmmal na murit jëmm gu wóor jëmmal na xam-xam jëmm gu wóor jëmmal na njàmbaar jëmm gu wóor jëmmal na jom ak ngor jëmmal gu wóor jëmmal nag njariñ jëmmal gu wóor jëmmal nag mën a dimbale ak ab yërmaande ci doomu aadama yi jëmmal gu wóor jëmmal nag mbaax laa bëgg a wax rek jëmm gu wóor te loolu ñëpp mën nañ ko seede koo xam loolu ngay seede ci moom jëmm ngoogu joo xam ne koo xamoon ci ndaw xamaat ko ci mag xamoo lu yokk ci moom lu may bi jaawam bi daanaka day loolu sëriñ bi waxoon de ma woon na ko wax aqbal dunya ilayya qablu fa biirtuha fa saara anil qablu wa baxda aniya at barat waram amillaha li kaw ñaa daaru wa baxda li aqbalat wa aqbaltullahi wa abxamani adduna dëgmal na ko de mu wan ko gannaaw jamono yi muy jàng xam nañ ko bu baax ndax soreewuñu ay at bi ko àdduna dëgmale dafa woon gannaaw àdduna ci ndawam di dem ba yàgg àdduna mere ko wanaat ko gannaaw mu sax ci lim saxoon rek dem ba yàgg àdduna wanaat ko kanam mu jublu yàlla soppil ko ay xéwal kon loolu leer na ci dundam ci wàll yëpp ñëpp mën nañ ko seet koo xam mën ngaa seet jëmba ngi noonu joo xam ne day sigal na lislaam sigal nag mu te bu boobaa bu leen na fàtte di ñaanal jërë ngeen jëf xam naa ne xaw ngeen jëf di wéy nataal ñëpp di baaxal